fekk sama doom la ñuy gis. waaw ñu fekk lu neex dégg lu neex. non xam nga rek yàlla suñu borom moom mooy nam si doomu aadama rek ni lii bis bii tey di ngeen ko def dañ koy def bu jeexee rek jeexam. waaye nag ñun moom doon ñu lu gën a. tamit maa ngi gis loo xam ne waa CNG di jéggi bu laaj. waaw loolu ñun du suñu war a def waaye nag dafa amoon loo xamante ni dafa taxaw rek moo tax mënuñu dugg ñu def liggéey. tamit erreur la di gërëm tamit suñu ménagère Père Sow Fall waaw di gërëm kilifa yi ne yëpp di gërëm tamit sama géwél Nabou Yane daan ak famille Pape Seck ñooñu ñëpp maa ngi gën ndax famille Pape Seck daa am koo xamante ni ndeysaan damaa tax damaa bëgg muy doomam moom nii waaw di ko wax nag moom dama ñaanal moom su ma ñaanalee rek maa ngi daal. 10 jours moo des ci combat bi dafa nga doon ci wàcc waaw di wax ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Abdou Karim bi nga xam ne moom la yaakaar ak ñaan ko waaw di wax ne combat bi moom bareetu soreetu maanaam Youssou dañuy jëflante rek bu ñu jëflantee bu jeexee jeex na ni ko Boy Niang di wax bu jeexee rek jeex na waaye foofu ñu jëflante dama la bëgg a xam ne nag maanaam Mor boo ko gisee muy dox yi dem da nga naan kii du bëri waaye ay bu dongalee ba romb di nga xam ne kii bëri te daa bëggul ci làmb am lu bawal bawal yi yaakaar si man kon yàlla bu yaakaar tas. mais wàccaay pare waaw wàccaay yi man dama pare naa bépp toppe man làmb rek mooy sama géej fii nii su ma paree nii dama koy dem dégg parce que Sëñ Fallu laa moo tax ma naan heure bi ndax temps bi xoolal leen ma temps bi waaw bu dee ñu nag waaye dañuy jéggi bu wér ndax ba tudd dama xam rek. yéen ñaar ngeen ngeen jëflante ci xeex wala jëflante ko jëflante. waaye Youssou moom dégg na ay kàddoom waaye nag dafa jàpp ne xam naa li mu jàpp dafa jàpp ne moom moo ëpp doole moo dàq bëre waaye ñun yàlla suñu borom baax na man def naa 11 combats 11 victoires def naa 9 combats dëkk 9 victoires yëpp bëri dóor la parce que Serigne Fall kon du caaxaan. bokkul ak onze. billaahi wallaahi bokkul ak onze adversaire yoo fa am wallaahi Youssou ëpp leen mënu leen ëpp leen doole waaye nag dama jàpp ne Youssou moom xalaatam lay wax rek waaye heure bu domalee bu dugg si jiw dina ma jox cër bi moom parce que seexul xam. am na ñu ne xeex bi moo xamante benn sax bu ngeen xeex mu amul benn problème nañu bàyyi ba dugg si jiw bi le 27 soleil di ko ñaanal jàmm fa mu nekk xam naa daa am ay idée rek moo tax ñëwul loolu dara waa seen si déglu nañu ko loolu tous waaw ñun nee naa la ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ndax bu jeexee rek jeex na ñun làmb la ñu am kon làmb ñun war ñu ko yàq ñun war ñu yàq làmb tamit mooy loolu ndax day dundal daal man làmb su ma déggee ndënd yi rek mooy loolu sama xol day seet billaay wallaay kon li nga may dara xanaa bala nga defaat. non nañu bàyyi ba la ko set non may ñu dund rek. non nañu bàyyi ba la ko set sama open presse mardi la nañu bàyyi ba mardi waaw ma ne le 22. le 22 waaw maa ngi si woo cameraman yëpp maa ngi si woo si yëpp maa ngi si woo waaw di woo waa Bawol mais mobilisation fan la gars yi waaw moom laay wax nii di woo waa Bawol ndax waa Bawol fii ne combat bi dina ñor combat bu yàkkamti la woon ndax dafa yàqu woon maanaam lu bari bu koy jooy ma bëgg sama di ko jooy ndax man xale bu ndaw laa aw ma jàppale waaw moo tax bu yàqu rek day mel sama côté waaye nag sant naa yàlla bu baax ginnaaw ba nga xamante ni dem naa sama kilifa ñu ne ma yow moom suñu doom la kon sant naa si yàlla bu baax sant waa Bawol Bawol yëpp nag kullu Bawol Bawol rek maa ngi lay sant waaw di sant waa Colobane bu baax di sant waa Fass waa Kolda Sara bii jiitu waaye ki nga xamante ni Youssouf la maa ngi lay sant bu baax ndax Balla dafa wax garaaw Balla dafa laax doom dóor doom wallaahi alhamdulilah di ñëw moom doomam laa te Balla man dama ko bëgg Balla man dafa am loo xamante ni dama ko siifu si moom te wallaahi moom laay doxee ku baax ngi noonu waaye nag na jàppale ñaari doomam man bëgg naa sax bu ma jëndul ñetti borom sax na ma jëndal benn borom na ma lii Mor man maa la ko may. Balla Gaye lii man maa la ko wax. yow bu baax dina ko def ba ci sëñ Fall yow bu baax. dina ko def benn borom rek. non borom yi dana 200 000. waaw borom 200 000 moom lu mu jënd rek baax na waaye nag damay xam ne moom Balla dafa baax Balla kuy wax loo xamante ni si Balla rek da ngaa tontu moom
musuma toog moom nag barki Sëñ Fall ñi may wax yow musuma gis Balla télé laa ko gis barki Sëñ Fall waaye nag dama ko bëgg sama xol ñun ñaari doom ñooy bëre nañu jàppale ko nañu jàppale ko yàlla waaw di ci woo nag mbokki Bawol yëpp maa ngi leen di woo képp kuy bëggee Mor Kang maa ngi lay woo ministre bi ñu tuddee seen làmb tamit seen combat bi ministre bi nga xam ne combat bi dafa yàgg te metti na jàpp na bëri grand combat bi wala journée bi yëpp nañ ci jàpp ku ci nekk ñu jëndal ay borom ndax bu journée bi gën a taal ah ñun de loolu rek la ñuy sàkk ñun Ibulaay dañ ko bëgg stade bi fees tamit maanaam Ibulaay wàññi biir yi def ko 2000 fépp ban buusa fépp ndax xale yi yëpp mën a ñëw ndax man xale yi ma yor wallaahi alhamdulilah liggéey yor ñu dara di wax Bawol yi bëri ki dem dama def lu garaaw dama wut ay soutien carte soutien laa dem jël sama 20 000 daal di ko dem dagg ay liggéey di ko jaay pour jàppale Mor Kang di dox si naaju tàng te loolu du yoon yéen Bawol yi loolu du yoon damaa bëgg ngeen jàppale ma man su ngeen ma jàppale di ngeen am champion te damaa gëm ne man champion laa doon parce que si Abdou Karim Mbacké man dama ko gëm waxantu ma de yéen Bawol yi waxantu surtout maa nag Colobane gi ma dëkk maa ngi Colobane yéen mairie Colobane yi ñoom ñëpp nañu génn jàppale ko ma daal ñu si kàttanu yàlla ndax moom leen rek laa am ak moom heure bi na firit ma daal jàpp ko tànk loolu nga am moom. waaw loolu laa war na déglu le 27 waaw